أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. yéen waa Daaru Arxam seen mbokk seen xarit Mor Binta Mbub mi ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaan yàlla subhanahu di sàkku ci yéen ñaan yàlla na yàlla defal tawfiix ak taysiir ak najaa. kon suñu borom tabaaraka wa taala ni Seydina Muhammad yasaloo naka daañ la laaj si anil ahillati ci teru tey weer ni muy def feeñ nekk loo xam ni lu sew la di màgg di màgg di màgg di màgg ba am fukki guddi ak ñeent jàpp fukki juróom mu mat commencé di wàññi ko ba duñu ko gis ci mujjug weer wi ñu ni weer wi xëy na mu daal di feeñaat lu waral muy def noonu te melul ni jant bi nga xam ni day xëy rek màgg diggante tàng ba kere muy sox. lu tax muy def loolu waxul waxal ni leen li tax muy def loolu weer kat mooy li la indil li nga xam ne mooy at moo la ko indil ndax bu defee noonu nga ni benn weer mu defaa noonu nga ni ñaar ba keroog at mi dellu si su ko defee weer moo la defal at ci wàllu calendrier jant moo la sàkkal bis su ko defee ci ngay daal di xamee moo tax mu ne xul waxal ni iye moom waaxitun ay waxtu la ay randiw la li naa si ñeel nit ñi ñu xame ci seen jamonoy mbay xame ci li nga xam ne tey seen jamonoy aj man ca xame seeni idda ci noonu lañu koy mën a jànge ci weer wi wala aj ak aj dégg nga loo tax mu wax loolu ba mu ko defee nag bur yàlla na walay sal biru deetug mbaax deetug topp yàlla bi antaatu ngeen dikke albu yu te néeg yamin sóoria ci seen ginnaaw booba dafa amoon ñoo xam ne bu ñuy armal bu ñu dikkee ci jàkka ji rek dañuy bënn rek dikk nag ci li nga xam ne mooy ëtt bi di wër kaaba gi ñun leen bàyyi leen li ngeen di def di ngeen di jaar ca buntu ba ñun daal li am solo rek mooy li ñu digle nga mën ko fee def waaye foo jaar baax na yàlla ni déedéet walakin li fi nekk albirra topp yàlla daal ak mbaax topp yàlla gu ñu nangu man ittaqa mooy ka ragal yàlla ba pare waatul bu yoota ngeen dikka néeg ya min abwaabiha ci seen bunt ya jaar leen ci bunt ya lépp looy sàkku gis nga àdduna ngoog boo jaarul fa ko war a jaari dangay sonn rek dana yeexal yoonu wala doo ko am wattaqullaa ragal leen yàlla laalakum ndax le yéen biir na ma ni yéen bu ngeen ragalee yàlla tuflihoona da ngeen texe. bi nga xamee ni baari nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néeg ci ni ko du ngeen ci dugg ca loola mooy atum Udaybiya bañ bëggee umra ji ca ñu ni duñ fi dugg ñu ma daal yéwénoon teg yéefar ya ala an yahuuda li amil xaabili na dellu ba at mi jublu si mu dellu si at ndax danoo bett bu ko defee wayax loolu hom màkkata salaatu ayam màkka dana weet ñeel ko ñetti fan yàlla ñëpp génn bàyyi kook néeg bi wata jaasali umratul xadaa mu daal di waaj jëm ci umra bu mu ñëw umratul xadaa mooy bi muy fay si waxaafu an laa tafiya Quraysun ñu ragal nag ni Qurays lii mu wax du ko matal muy kóllëre gi way xaatiloohum ñuy xeex ak ñoom wakarel muslimuna xitaalum fil aram nee na jullit yi bañ a xeex ci xaram bi wal ihram ak ihram wa sahril aram ak weer yu ñu ormal ca la yàlla wàccee ne waxaatiloo xeex leen fi sabilillahi ci yoon yàlla ngir kawel diineem àlla si ne ñi nga xam yu xaatiloonakum daañu xeex yéen ci éefari wala tantatu bu leen jalgate alayhim ci ñoom ci tàmbali ko mooy xeex ba waaye lu ngeen bañ xeex ci armal ak xaram bi du tee nag buñ fi xeex yéen nag jëkke leen ko da ngeen fayu
inna allah naka bur yàlla yaxwidu bëgg al muhtadina way jalgati yi ñi nga xam ni ñooy jéggi li leen yàlla daganal waqtuluhum na ngeen leen rey ay saxiftumum fu ngeen leen fekk wa axrijuhum na ngeen leen génne min ay su axrajokum tukkee fës lañ génne woon mooy màkk wal fitnatu fitna nag te mooy bokkaale gu rëy googu ashadu moo gën a rëy minal qatli ci xeex ci rey ci xaram bi waaw wala tuqaatiluhum bu leen xeex ak ñoom ilal masjidil haram fa jàkka ji ñu xormaal ata yuqaatilukum mbete ñu xeex fa ak yéen fii ci moom fen xaatalookum ndem xeex nañu ak yéen ci masjidil haram faqtuluhum na ngeen xeex ak ñoom na ngeen leen rey kasaalika naka noona rey googu ak génne googu jasaawul kafirin mooy pay gooy weddi ñi yàlla fay nin taxaw ndem day taloo nañu nag jóge ci seen kéefër wa aslamo nee na ñu tuub ñu jébbulu ci lislaam fa inna allaha naka buur yàlla xafarun njégalaa kon la rahimun aji yërëm la waxaatiluhum xeex leen ak ñoom atala takkuna ba du nekkati ba duñu fekkati fitnatun fitna muy bokkaale wa yakuna nekk diine lépp lillahi ñeer yàlla loolu nag am na fu mu yem Makka kaaba gi ak juróom-ñaar fukki kilomètre yi nga xam ni wër na ko yéefar waru fee dëkk waaw moo tax borne yi ma nga tam yem jidda wër li nga xam ne mooy makkatul mukarram Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sampoon na koy bornu moo tax ñuy yóbbu seen capital ba gis nga ca Riyad ndax ñi ñuy jëflanteel ci wàllu diplomate man leen faa fekk ci Riyad ak Makka mat na junni kilomètre waaw fay nin taaw ndéem day talu nañu balli bàyyi bokkaale fala tantadu alayhim bu leen jalgate ci seen kaw fala udwaana deetum noono muy tooñ illa ala salimi ludul ci kaw way tooñ ñi rek waaw suñu borom tabaraka wa taala ni asarul aram weer yi ñu araamal xeex bi sahril aram maanaam ci weer yi nga xam ne dañu ko araamal xeex buñ ci xeex ak ñu yéen rek na ngeen ci xeex ak ñoom kooku dafay delloo tontu ñi nga xam ne dañu doon rëylu di màggal li nga xam ne mooy aram bi ak urum bi waaye buñ ci xeex ak yéen nag da ngeen fayu wal ormaatu orma yi yépp yàlla araamal ñu war koo ormaal xisaasun dañ koy natt waaw ndax bu fekkee ne dañ ko cee def ak yéen rek xotti ko yéen itam da ngeen di fayu fa man itadaa képp ku jalgate aleykum ci yéen ci wàllu xeex ci aram bi wala ihram wala weer yu ñu armal faxtadu jalgate leen aleykum bi misli maxtada kem na mu jalgate aleykum ci yéen waaw loolu la ni saaru aram bi saaril aram wattaqullah ragal leen yàlla fi intisaar ca nga ñaay la nag wa tarkul intida la ñu def rek na ngeen def lu mel noonu ak bàyyee jalgate waala mën ngeen xam ne anna allaha naka bur yàlla maal muttaqin ànd na way ragal ñi yàlla waan fi ko dépense leen fi sabilillahi ci yoon yàlla mu di topp yéen ñi am wala tulxoo bu leen sànni bi ay dikum seeni loxo lam ci na ma mooy seeni jëmm ila taxlukati jëme leen ci loo leen alak war a def ci yoonu yàlla ca def ci sa alal moo koy jëme kanam nga lànk bañ cee def fab sa alal di ko def feneen foo xam ne da leen di alak loolu nag lu bari la wala tulxu bi ay dikum ila taxluka waaw kooku li mën a atte bari na lool même ulamaahu jamono ji sax att na ci li nga xam ni mooy poon ndax ni muy alage nit ñu ne araam na waa sinu na ngeen rafetal ci dépensé bu ngeen di joxe inna allah nag bu leen yoxe bi dana bëgg al muhsinina way rafetal ni waaw
waati mu na ngeen matal ala jaaj wal xumrata ak umra. gis nga loolu mooy li nga xam ne mooy ifraat, jëkkaaj teg ci umra mooy ifraat. kon boo ko déggee te déglu settantal ko da ngay daal di ni ah aj kat kon ifraat moo ci gën. waatimul hajja matal leen aj wal umrata ak umra lillahi ñeel yàlla moo jëkkaaj teg ci umra. fa in usirtum ndeem 40 nañu leen ba mënu leen ko matal fa mastaysara lu jàppandi rek minal at yi ci at yu. waaw ba amee dara loolu wàññi ca ponk yooyu nga war a defee ifraat kon loolu jàpp ci at yu nanga ko def te mooy gàtt. wala taalixoo bu leen wat yéen ñi def ifraat ruusakum seeni bopp bu leen yeewi ko ataa yabluxa mbete mu jote alxat yu at yu boobu ñu tuddoon ma ay loxo barabam te mooy fañu ko war a rendee ca foofu mooy ca Muna. waaw fa man kaana képp ku nekk min kum ci yéen maridan day ji feebar aw bihi wala nekk ci moom asan lor min raxasi ci boppam ginnaaw bi nga armale wala mitutu bopp nga watu ci sa jamonoy armal foofu it yotun nee na jotu daal war na kon min siyaamin ci koor 3 fan aw sadaxatun wala sarax ci 3 àndaar li not ci dundu waa réew ma aw nusukin wala boog gàtt boo xam ne dañu koy rendi jaamoo ko yàlla. waaw kon noonu lay def. danga def ifraat rey waru la woon waaye am na teyit ni bu leen wat seen bopp boo xisee armal mbete nga yeewi ko dem ba rey sa at dem ba waaw mbete nga yeewi ko waaye nag am nag loola gàllankoor ba mënoo koo matal nañu ko war a respecté ba nga laal sa kawar wala nga watu te yeewi koogoo kon loola jàppale at yu nga ko def. su fekkee ne at yu boobee nag dafa amul lañ ko waroon a jëndee waaw nee na da ngay daal di woor 3 fan ndax mu kaafaara lool nga def wala nga sarxe 3 àndaar. waaw fay saamintum bu ngeen wóoloo noon ya ni amul kon kenn baariwu leen fa man tamatta képp ku def tamato te mooy jëkke umra mu jaaj bil umrati ci umra. waaw kooku moom xam nga ila laaj ci aj fa mastaysara lépp lu jàppandi mina at yi ci at yu kon nee na war nga koo def. ifraat ku ko def du rendi mooy jëkke aj teg ci umra waaye nag boo defee lenn loo xam ni wat sa kawar wala leelli waa sa wala yooyu danga ko wutal njotu moom loolu la wax sàng. waaye boo defee tomato nag nga xam ne mooy rendi mooy umra soog a aj loola jàppandi nee na ci at yu rek kooku war nga ko def. fa mastaysara minal hadyu ab gàtt lay doon boo rendi ginnaaw ba nga armalee ba pare. la gën nag mooy bisub naari ba yow ma la naari bisub laj ba muy bisub tabaski. fa man lam yejit képp koo xam ne amul at yu nag ngir dafa ñàkk wala nga ñàkk njëgg ca tamato nga def kooku fa siyaamu dafay woor 3 ayaamin 3 fan fil ajji ci aj noonu lay def. loolu nag da koy def balaa juróom-ñaari fan ya. waaw noonu lay def. la gën nag xabla saadis la jëkk juróom-benneelu fan ba ngir mu sib woor bisu arafata ba bañ ko. waaw noonu la war a def. su ko defee da koy woore fa Màkka wa sabatin ak juróom-ñaari fan isaara jatum ndeem dellu ngeen jóge ci seen réew Màkka dem ci seenum réew.
waaw tilka loolu asratu fukk la kaamilatu yu mat léegi daal def nga tomato waaye ba nga defee tomato war ngaa rey at yu amul kenn gisu ko wala njëg gi gisuloo ko kon noonu ngay def waaw saalika loolu li man ñeel na ki nga xam ne lu mu yàkku nekkul aaluhoo ñooñu aadiril masjidil haram di way teewe masjidu haram nag bu fekkee fa nga dëkk boo defee tomato doo rey waaye ka fa dëkkul faaw mu def ko wattaqullaha ragal leen yàlla ci lim leen digal ba def ko bu leen ko ba ragal yàlla tam ci lim leen tere waala moo tax ngeen xam ne anna allah nag wur yàlla sadi xaaba ji taru mbugal la ñeel ki juyoog moom al aju aj nag asrun ay weer la maalumaatu ñu xam danga génn commencé ci korite jéggi ak fukki fan yi tabaski waaw fa man farada képp koo xam ne farataal na fii ne ci weer yoo la laaj aj boo demee fala rafasa déet mbeej du fa ànd ak soxnaam wala fu soxa du fa def ay caay-caay ay moy wala ji daal du fa def ay tàggee ay xuloo fil hajji ci haj wala ji daal fil hajji wa ma tafaloo lépp lu ngeen jëf min xayrin ci yiw yaalamu xam na ko allahu yàlla dana leen ko fay waaye man nag bu dañu daan acc ci duñu yor yóbbal la jël nit ñu witt ci laaj sonal nit ñi loola yàlla ne nag loolu bu mu leen dal ba tey képp koo xam yaa ngi aji màkk na nga wut yóbbal bu doy ba doo sonal kenn wata sawado na ngeen yóbbalu maa yu bàllaxikum li safarikum lu leen jottali seen tukki waaw fay na xayra saat naka ngeen ji yóbbal nag at taqwa mooy ragal yàlla at taqwa mooy loola teetal nga sonal nit ñi di leen laaj waaw wataqu ni ragal leen ma yaawli albaab yéen borom xel yi laysa aleykum te di leen war junaahun tooñaange muy bakkaar waaw laysa aleykum junaahun an tabtaqu ngeen sàkku fadlan nga neel min rabbikum tukkee ci seen borom ci aj dafa am ñoo xam ni buñ mësa aji dañuy bañ di fa def li nga xam ni mooy commerce ndax ajoon tax a jóg waaye boo ragalee yàlla ba def la nga war a def addutee mën nga woo def laysa aleykum déedé leen war junaahun tooñaange junaahun bakkaar an tabtaqoo ngeen sàkku fadlan ngeen min rabbikum tukkee seen borom ci wàllu aj fa iza afattum ndéem bëbbalu ngeen min arafatin ci arafat faskurullaha tudd leen yàlla fàttaliku leen ginnaaw bu ngeen fanaane musdalifa ci labbayka ak la ilaha illallah ak ñaan indal masaril haram bu fa masaril haram bu ngeen fa tollee yàlla nanu yàlla nangul te yóbbu leen fa waaw am na ay pay yoo xam ni moom lañ ko màndargaale nga ñaan fa yàlla subhanahu wa taala ba asamaan set rawahu muslim waskuruhu fàttaliku leen ko moom yàlla kama hadaakum naka mu leen gindee xamal leen lan mooy seen njàngalem diine ak ponke aj waaw fàttaliku leen ko waaye naka la mbir te mbir kuntum nekkoon ngeen min xablihi ci jëkk lii la mina daalin wallahi nekkoon ci way réer ñi su maa fi doo topp ngeen bëbbalu dem leen yéen waa Quraysh min aysu afaada tukkee fa mu bëbbale naasu nit ña Quraysh dañu daan sori fa ñu war a taxaw ci Arafat taxaw foofu di wone ni ñoom ñooy sangub nit ñi kon waruñoo jaxaseeg ñoom yàlla ni déedéet ca Musdalifa lañ daan taxaw tarafu an anil wuqufi maahum ngir yëkkatiku rek am rëy jaxasoog nit ñi yàlla ni déedéet fa nit ñëpp dem da ngeen fay dem waaw wastaghfirullah jéggalu leen yàlla seeni bakkaar inna allaha naka buur yàlla xafoor njéggal laa kon li ñeel jullit rahimun aji yërëm la fi saa xadaytum dem atte ngeen
bu ngeen joxe manasikakum seeni jaamukaayu aj sànni jamratul aqaba ngeen wër sax yàlla nee na faskurullaha tudd leen yàlla bi takbiri ci kabbar wa sana ak takku ko ka sikrikum naka ngeen seenu tudd abaakum seeni bàyyi na ngeen nekkoon ci jaahiliya bu ñu mësaa pare ci aj kenn ku nekk day tagg la mu def ci ngóora di tagg baayam di tagg maamam yàlla ne kon yéen na ngeen ma taggee nu ko raw de awasada wala lu gën a tar sikran ci tudd nu ngeen doon tudde seen baay ngeen tagg ma lu ko raw waaw fa mina naasi yàlla ne nekk na ci ni man yàqul koy wax rabbana sunu borom aatina dikkal nu jox nu fi duniyaa ci àdduna dégg nga nee na ñu jox ko àdduna képp loolu la bëgg ci ajam wa maa lahu dédi ko ñeel fil aaxirat ci àllaaxira min xalaaxin ci cëru ajam boobu coono du ci am genn pay ndax àdduna rek la ñaan wa min nekk na ci man yàqul kuy wax rabbana sunu borom aatina jox nu fi duniyaa ci àdduna asanatan aw yiw waaw muy xéwalu àdduna lépp nga ca nag lépp looy soxla lu mu mën a doon rek nga ñaan yàlla subhanahu wa taala jox la ko ci doo sonn wa fil aaxira ci àlaaxira nga may nu fa moom it asanatan aw yiw te mooy àjjana kon daal jàmmi àdduna ab dund ak amu kër ak yépp rek ak wér ak yépp mooy asanat bu njëkk bi àlaaxira nag mooy aljanna rek am mba waxi naa fekul na asaaba naari mbugalu safara ñi ñaan rabbana bu mujj bii ca làmb na àdduna ak àlaaxira ulaahika yooyu gaay loom ñel na si woon ab cër mimma kasaboo ci li ñu fàggu woon ci seen aj wallaahu bur yàlla sari wal hisaab aji gaaw regle la moom sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee ko sariwul hisaab la kon képp koo xam yàlla àtte na yaa ngi dem makkatul mukarram na la yàlla tax a jóg bu la yàlla taxee jóg nga ñaan fa xéewalu àdduna xéewalu àlaaxira muy rabbana boobu aatina fi dunya asana wa fil aaxirati asana wa qina asaaba naar même boo doon labbayka wa bi egg ca kaaba ga sax nga wëre ko noonu fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin ñaan la koo xam mata na lépp ndax yiw àdduna dafa yóbbaale lépp lu nit di soxla ci àdduna yiw àlaaxira yóbbaale njëggal bi xayri isaabin wala iqaabin wala itaab kenn du la mbugal kenn du la réglé kenn du la yedd yal nañ ko yàlla defal yal nañ ko yàlla nangul kon waa daarul arxam fii la seen leçon di yam ba beneen alxamis incha allah inna nii la de fii daal fa tabarakallahu lu matta seetlu la lu matta seetantal la asa bayaanu linaas wa uddan wa mawisatun lil muttaqin sadaqa allahu al asim